réew ak Leral TV ñoo ngi fii ci barab bi mag yi nga xam ne tey xew-xew bi fi am ñëpp xam nañ ko muy wàccub liggéey jàmbaari Serigne Touba ji nga xam moo ko nekkaloon Thiès Serigne Saliou Touré équipe Leral TV ak xibaar réew mi ñëw fii nag pour gunge ko ci bisam bu mujj bi nga xam ne doon nañ ko jullee fii ci armeel yi ak jullikaay bi nga xam ne mooy jullikaay bi nekk ci jumaa ji devant jumaa ji ñu taxaw ak ay kilifa yoo xam ne fas yéene laaj bokk ci yoon yi ñoom ñu seen diggante ak Serigne Saliou Touré ak seen maam ak lan moo war a jotaay bii ñu taxaw ak koo xam ne sëtub Serigne Modou Kane la waa a'uudu billahi mina shaytaani rajim wa inni a'uuduha bika wa dhurriyyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduun hasbunallahu wa ni'mal wakiil wa ni'mal mawlaa wa ni'man nasiir laa hawla wa laa quwwata illaa billaahi al-aziim ñu ngeen fay ab nuyoo. ndax mën nañu wax lan moo war a sa teewaay fii. waaw sama teewaay bi mooy teew en tant que ab murit di ab taalibe yaakaar Sëriñ Tuubaa ni ma teewee comme ni murit yëpp teewee ñu teewaay koo xamante ne si suñu jëwriñ ci yoon wi koo xamante ne si dafa bay ci tool bi Sëriñ Tuubaa bi mbay gu wër muy Serigne Saliou Touré wàcc ab liggéey ab mission mat ñu koy taxawu fii wow maa waral suñu teewaay comme ni ko murid yëpp defe lan nga mën a wax ci Serigne Saliou Touré ndax ku ne xam ne moo nekkoon jëwriñu yoon wi feete Thiès en tant que murid en tant que doomu dëkk bi lan ngay mën a wax Serigne Saliou Touré. waaw li ñu mën a wax moom ci moom ndax bu ñu bëggoon wax ci Serigne Saliou Touré fii ak weer du jeex li ma mën wax ci moom xam naa ne nit ku yàgg ku am ngërëmu yàgga ku am ngërëmu yonent bi ku am ngërëmu Sëriñ Tuubaa ku am ngërëmu doomi Sëriñ Tuubaa yëpp particulièrement Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Abdou yi nga xamante ne si moo ko sampoon ca Thiès li may témoin yi nga xam ne Serigne Saliou Touré moo ma ko waxoon man Serigne Cheikhouna Kane ndax moom ak sama waaju bu góor Serigne Saliou Mbacké moo boole woon man dem naa Thiès fekk ko fa ñuy waxtaan ci ba dugg ci mbirum tur yàgga mu ne ma Cheikhouna ma ne ko kan mu ne ma Thiès kii bi ma fiy doog a ñëw bala maa añ donga yi ñooy yalwaani bu ñu yàggawaanee ba ñëw ma doog a mën a añ bu doog du ma añ waaye ma nekk ci li ma nekk muy lan muy yàgga ndax suñ boobu moo ne wa may taxi laax ye jaago maxaja wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib képp ku nekk yàgg boo nekkul ci xuntu sax xéwal yàgg di nga ci fekk te inna laaha laa yaxayru maa yuxayyiru hattaa yaxayru maa bi anfusihim loolu yàgg wax nag moo tax Serigne Saliou Touré mooy nitu yàgg pire ko ab cërub yàgg nekk war yu kaami wu mat sëkk war yu mat ba motti Serigne Mountakha mii nga xamante ne moo fi nekk xalifa Serigne Touba Serigne Saliou Touré moo ko njëkk a wax samaam Serigne Touba nee na ma dana nga dénk yanam bii te boobu Serigne Alaaji Ba ngi fi Serigne Saliou Touré moo ko njëkk a wax kon kuy wax loolu ñu ci teg suñu bët kon kooku multidimensionnel nee na toog naa Thiès gée di jàng xasida raxasaayu di jàng ba ci yàgg Rasulullahi ak ku baax ki na jamet ci sama kanam di ma reetaan kon kooku bokkut ak ñii kon man jàpp naa ne maanaam juge ji képp ku fi teew nga yëg ko nga ñàkk ko yëg nga xam ko nga ñàkk koo xam sa yaam xaaman safara ndax li tax ma koy wax mooy am na genn waay joo xamante ne si faatu na ñu koy jugee bañ koy jugee magaat ñi nga xamante ne si di ñoon ko ci booge ca sagari magaat yooyu nituk yàlla goo xamante ne si moom sagari magaat moom topp ko ñu jugee ko bañ ko jugee suñu borom jéggal ko ndax nit ku nawoon a dem sawara la tax suñu borom jéggal ko mooy sagaru nitu yàlla goo ko topp kon asama koo xam ne day xoj bu samaan Serigne Saliou Touré xoj bu samaan la nañ ko wax mooy ko wér mbirum Serigne Touba nekkul ci xoj bu samaan la ndax gis na goo xamante ne si ñu góor yàlla yu bëri ñu am nañu ab cër ñu nangoo gën ko te gisuñu ko waaw kon jàpp naa ni képp ku fi teew rek nga xam ko nga ñàkk ko xam sayam awana safara wala suñu boom jigg na say bakkaar loolu gañ amoon ci ñu wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh jërëjëf sëñ Modou Kane nekk kilifa ci yoon wi Serigne Cheikhouna Kane kàddu yu témoignage am na solo ñu ngi taxaw beneen jëwriñ Serigne Cheikhouna Gueye moom it nekk soldat Serigne Touba nekk ambassadeur borom Touba moom it nekk mbokkum taalibe ci Serigne Saliou Touré ndax ku ne xam na diggante Serigne Saliou Touré ak Serigne Saliou Mbacké moom it Serigne Cheikhouna Gueye tamit ku xam na diggante ma ak daara Serigne Saliou jaar na fa ban yan kàddu ngay njëkk a yëkkati ginnaaw bi nga yëkkati information bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu di wax xaaloo inna lillahi wa inna ilayhi rajiun di wax ne ñoo ngi sant yàlla sun borom di sant borom Touba ci jataay bii ñu teew ak fekke gi ñu ko fekke ñoo ngi ci sant yàlla bu baax nag waaw sant cant gu wér cant goo xam ne am na fu mu tàmbali te amul fu mu yam ndax li tax ñuy sant mooy ab murit doon taalibeem Serigne Touba koy xam ne kenn nattaliwut ak taalibeem kenn nattaliwut ak muritam kenn nattaliwut ak murit saadixam su fekkee na sama borom da ko fee jëlee ñu di ko waajal nga fekke ko war ngaa sant yàlla bu baax ndax ku ko fekke sa yaram aram sawara comme ni ko sëñ Cheikhouna waxee moo tax ñu teew ci jataay bi di ñaan suñu borom yal na yàlla yërëm ko te jéggal ko te yërëm ñu te jéggal ñu te tabbal ko jantu fedoor te boole ko jàmbaaram ja waayam ja kenn ci moom muy Cheikhouna Serigne Saliou Mbacké yal na yàlla dolli taxaw mboolem ak njabootam te ñi fi bàyyi gannaaw ñëpp suñu borom taxawu leen sahiran wa baatinan wasalaamaaleykum wa rahmatullah. amoo benn témoignage boo xam ne mën nga def Serigne Saliou Touré loo xam ne comme koy en tant que mbokkum taalibe nga. waaw lan ngay témoignage ma ci def daal mooy wér na ma ne ak keneen ku dut man ak koo xam ne gëm nga Sëñ Tuubaa te yaakaar ko
xam nga ne Serigne Saliou Touré am murit la te am murit sadix la ku kenn loon sëñ Touba la te bëggoon ko te wóolu woon ko te doyloo woon ko te yaakaaroon ko te bàyyi woon ko ak boppam adduna ak àllaaxira sëñ Touba la daan dundee guddi ak bëccëg suba ngoon wasalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf Serigne Cheikhouna Gueye am na solo ba tey ñu ngi taxaw ak yenn mbokki kilifa yoo xam ne si mbokki taalibi murit lañ sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. ñu ngi la koy delloo bu baax. ndax mën nañu wax lan moo waral sa teewaay fii si barab yi. waaw sëñ Saliou Touré ñu dëkk Thiès mu doxantal ñu doonoon suñu sëriñ suñu jëwriñ si daara Serigne Saliou yar ñu këram du ma fa jug yaakaar naa àllarba gi ma màggal see fa laa añee te saa bis bu set bu ma nekkee Thiès bis bu set fa laay naane café kon xam naa miin naa njabootam ñu bëri ñoo nekkoon doon Xelkom keppaaroo si keppaaru Serigne Saliou donte bokkuñu woon benn daara waaye fa soriwoon ay daara ñu jukki sëñ Abo Touré mi nga xam ni moo ëppoon lu may fekk si ba àllarba ji ma màggal see yaakaar naa këram falaa añe wala falaa naane café sëñ Cheikh Amadou Bamba Touré mi taawam tamit noonu fulki bi ñooy ànd maanaam ni ko sëriñ bi daan defee di ko dundal ànd koog moom bis bu set daal maa ngi kër sëñ Saliou Touré te sama jot bëriwul ngir maanaam Serigne Saliou moom la keppaaroo si keppaaram ba noppi doonoon nit ku ràññiku si yoonu murit. ndax lan nga ñu mën a wax ci sëñ Saliou Touré en tant que koo xam ne côtoyé nga ak njabootam. ku ne xam na ne bañ ko yebal Thiès dëkk ba nam meloon. ak jamono ji lan nga ñu mën a wax ci dimension sëñ Saliou Touré ak mooy kan. waaw moom daal jëlee Thiès fu sori yóbbu ko fu sori ndax Thiès dëkku noonu la bi muy ñëw Thiès. maanaam Cheikh Abdoul Ahad moo ni ko Saliou Touré dama bëgg nga dem Thiès yeggal leen ma si yàlla mu doon kàddu gu doy waar te wér ndax waa Thiès dama bëgg ku leen yeggale si yàlla te ku yegg si yàlla moo leen mën a yeggale si yàlla moo waral ay tànkam Thiès 1982 ba mu ñëwee maanaam mooy tudd doom yi mooy jullee néew yi mooy dox mboolem lu fa diine lu fa Cheikh Abdoul Ahad waroon a dox ba sëñ Abdou Khadir ba Serigne Saliou ba sëñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi ku ñëw rek rafaatale ko li nga xam ni moom la seeni baay yu baax yi ko rafaataloon moom daal li doonoon taxawaayam Thiès mooy yeggoon si yàlla ñëw yeggale wàcce si yàlla loolu bokk na see taxawaayam. fi mu toll nii comme que yàlla dogal yi may dogal lan bi waa Thiès lan mooy doon seen ëllëg gisatuñ suñu Saliou Touré nga xam moom lañ miinoon lan mooy doon si en tant que doomu Thiès lan mooy doon seen ëllëg lan nga yaakaar ne moom nga war a def pour. waaw suñu ëllëg nag moom olof yi dañuy wax ni ku deñu réer amub réer loo def yaa ko tey. moom maanaam ay murit lan nampaltal nañu si ak murit teg nañu si aw yoon ndax xasida moom la njëkk a gisee Sëñ Tuubaa ak yanante bi muy Jazbul Xulóob te ñu ngi si weeru gàmmu presque nee na got googu la njëkk a gisee yanante bi ak Sëñ Tuubaa kon yaakaar naa kooku teg ñu si yoonu siraatal mustaqim daana wax naan bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisatul maa ngi leen di seeral ni bu ngeen mësee gis ma woo leen lu liggéeyal Sëñ Tuubaa baleen ma bu ngeen gisee ma def lu liggéeyal Sëñ Tuubaa baleen ma kon moom Sëñ Tuubaa la ñu joxoñ te Sëñ Tuubaa du fi jug moo tax maanaam joxoñ bi jot na sëkk du ñu réeral kenn fam ñu tegoon xam nañ ko te incha allahu rabbi nañ ko def ba keroog ñu koy fekk yàlla na yeex. lan ngay wax taalibe yi. taalibe yi mooy maanaam lim ñu jàngaloon rek fi ñu tegoon ndax Thiès amuñu woon lu dul maanaam ndaje lislaam yi gën a rëy muy koor ak gàmm màggal Tuubaa lañ koy defee ña ngay waaj gàmm gi te maanaam koor ni mu ko daan dundale dëkk Thiès ni mu ko daan dundale te Sëñ Saliou Touré daan ko jàng fulkul masoon yaakaar naa amul benn dëkk bu koy jàng bu dul Tuubaa bi rëy gi ak sell gi te jàng nañ ko ba tàyyi ma toog si jotaay bi mu ni Sëñ Tuubaa léegi li jóge si jotaay bi benn bu dul ñaar ma fekk ko te man du ma ragal li may wax lu leer nañ laa si xam jàng nañ fulkul masoon ba tàyyi mu ni borom liggéey bi léegi la fi jóge kon nag kuy gis borom liggéey bi doo yambarum kenn doo gone kenn kon nag ñun waa Thiès li ma leen di dénkaat rek mooy takkatu doon benn te xam ni maanaam lañ ñu jàngaloon ak lañ ñu yare woon ba tey mi ngi fi kii nag moom maanaam saaxir si moo dëdd waaye baatin du fi jóg yàlla na ko suñ borom mën a leeg si Ahmadou Bamba mi doon liggéeyal sëñ Lamine Sey mu sëñ Saliou Xelkom kon nag dañuy bàyyi sëñ Abdoulou mii moom it daara sëñ Saliou ñoo fa nekkandoon mu dëkk Touba moom it mu wax ay témoignage am. jërëjëf sëriñ bi kilifa yi kàddu yi am na solo lool mbokkum taalibe nekk Thiès moom it jógee feete Thiès gunge si woon sëriñ Saliou Touré ci bisam bu mujj bi nga xam ne taalibe yi amaloon nañ ko doon nañ ko dox te diggante moom ñu ko doon jullee ci ginnaaw sànq rek ñu ngi taxawaa beneen mbokkum taalibe moo xam ne moom it yëkkati na sëñ Abdou ñu ngi leen nuyu baax di la ziar. waaw sëriñ bi ñu ngi lay fay yoo xam ne dina di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kenob lislaam dem na waaye ku fonkol alxuraan ak sunna jóge na fi koo xam ne ku doon dund Serigne Touba te
bi sëñ Touba wootee dafa am ñoo xam ne wusi nañ ko waaye dégguñu woote bi Serigne Saliou Touré nag mission bi Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul doon woote daf koo dégg ndax lépp looy xeetoog bokkaale rek daf koo ràndale moom lam daan woon taalibe yi mooy Serigne Touba bàyyiwu fi benn ndono loolu alxuraan ak sunna musta wax benn alal benn daraja joo xam ne da ko woote ci jëmmam musta woo nit ñi ba ñu ñëw te waxu leen kan mooy Serigne Touba te kan mooy Serigne Touba mooy alxuraan mooy sunna yoonu murid ni mu toll ak doole ji ni mu bëree ak alal ji ni mu bëree ak Cees gañ ko taxawoon fam ko nekkoon addee ju mosaan daan ñëw du fanaan lépp da ko dajale ki fi nekkal Serigne Touba mën ko Cees li muy rëy daayira yi ku mosaan da ñëw naan ko damay jëbal mu leen man de du ma say ab jëwriñ laa jëwriñ jooju nag musta wane boppam waaye Serigne Touba rek lay wane am na benn bi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu dañ ko man de Saliou jaaxal nga ma koo xam ne soxla woo dara koo xam ne bëggoo dara lu waay fekk nii nga mel rek noonu ngay mel te li ma toog xalifa lépp Saliou mosoo ñëw ni ma forage laa bëgg mosoo ñëw ni ma robinet laa bëgg mosoo ñëw ni ma mbaarum alxuraan laa bëgg mosoo ñëw ni ma lenn nga bëgg lu dul màkke jox ma donga yi rek ma tàggat leen ci sëriñ bi kon nag loolu sant yàlla la gërëm yàlla la ñun ñi nga xam ne ñun la fi bàyyi nañ roy ci moom ndax moom wane naw yoon wi mu wane yoon nag mooy ihdina siraatal mustaqim la yonente yi wane woon rek Serigne Touba wane woon ko mission bi réussir ko mooy sëñ Saliou Touré réussir na ko. mel na ni moom préparé na ak njaboot ndax bu ñu xoolee. bu ñu dugalee ay discours am yëpp. presque yëpp ay soññee la. ak ay digle. ak it nama nit ñi ñu dellu si yàlla. mel na ni moom préparé na xaar bi su mel nii. waaw bàyyi woon na xel li waxtu wu ne day jàpp ne ak njabootam bu daan toog man mi daan toog ak moom dafa ñëw lu bari daf leen daan wax ni sëñ Touba bu tombee tombam yooyu ca njaareem danaan leen mën ngeen a jàpp ci tomb yi ba keroog seen girug dund waxtu wu ne moom jàppoon na ne bis la ci moom faatu ñëw na ci moom waxtu ne jàppoon na ne tamit ci àddina ji mu nekk du fi mos a sax ndax bi Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu nelawee am génn góor gu ñëw ci moom di jooy naan ko Serigne Saliou dem na mu ne ko Serigne Saliou daa fayu ko rek daa fayu ko ji Serigne Saliou de daa fayu ko ji rek ndax mag mu liggéey ba jëli fayoram yoonu gone ne wucc te borom ngërëmul yàlla la kon borom ngërëmul yàlla bu fi jógee moom àjjanaay këram daxalal janata rek ba xëri isa waaye mel na ne vidde bu rëy la ñàkk bu rëy la ci population yoonu murid bépp rawatina waa Thiès waa Thiès nag dootuñu mën a am miineel gi ak taqoo gi ak dund sëriñ bi dund gi mu dundoon sëriñ bi nga xam ne boo mosaan daan ñëw ci moom da ngay gis kii su fi yanke dëgg ngay xool ci moom yàlla yi kisa ngay xool ci moom doo xool daray àdduna ci moom boo mosaan daan ñëw sax wan ko ni ko ab sëriñ nga mere na la waxtu woo mosaan daan ñëw ci moom yow mi rëy sax boo ñëwee da ngay laaj ci biir mbooloo mi kan mooy sëriñ bi te boo mosaan daan ñëw ci moom lu tuuti gone dana fexe ba mante feres bi gën a tuuti wala mante bi gën a fuuti dana la ko jox musta xàmmee gone gu ndaw ak gone gu mag Thiès gée da ngay daan musa da ñëw kër goo dem ñaareel ci foo bëgg a fanaan ci Thiès ña fa présenté yoonu murit am na ci ñoo xam da nga daan ñëw duñu la nangoo fanaanoo waaye sëñ Saliou Touré fu nit jugee ak foo mën a jugee ni ko damaa bëgg fu ma fanaan mun la fii kër sëñ Touba la yaa fi ba sa bopp ba keroon nga fiy jugee nga xam ne présenté bi mu présenté woon sëñ Touba musta xatal yoonu sëñ Touba da ko musa yaatal musta def kër sëñ Touba ay kër moom genn kër la ko musa def sëñ Touba moom genn kër la ko mos a def musta wut ay pàcc musta xàmmee ci kër diw la bokk kër diw la moom sëñ Touba rek la xool ci nit ku mosaan daa ñëw ni ko Touré fu ma fanaan da laa bëgg ba fanaan suba ba war a dellu Ndakaaru mun la kër gaa ngi ne yaa fi toog ba keroon nga fiy jóge lan ngay wax mbokk